inshallah mu dimbalé lu lool nak ci tabass ki réne ci jabot dégg na dimbal li ñoo dañu ñew taxawat bu gel dimbal mais dimbal ci ci ban ko na la wax dimbal ni ñu jëmalé tabass ki lélé ñu ñu fébal ñu da Dakar jappalé lépp ci dimbal tabass ki mu jappalé leen ci dimbal koor bu jappalé leen ci ay super koor dimbalé leen ta yalla tax tabass ñu ko gis waye nak gis nañ ko rek ak daaw ak daaw jëj ñu toggé ba tay mu doxal ko motax ñu ñew nak di ké dal digël ci lu wërse Thank you.